gis nga muy influenceur muy activiste muy allié politique gis nga fi ku ci ànd ak sang bi ku sell ki ba dem ba defee ne affaire bi yow yaa ngi nax sa bopp. day mel ne yoonu sëñ Touba bi rek ngay gànn messé rek yooyu nga waaraate si affaire yu sëñ Touba waaraate ba affaire yi am si oto am si lépp jékki-jékki naagu dabla nga def ne yoon bi yow di nga xam ne lépp sëñ Touba la fii ku fi am dara rek Sonko la tu vois Sonko tax ñu lay topp tu vois ku si dem béy sa bopp boo demee tamit yaa ciy wéet rek parce que ñun sëñ bi amuñ ci sago mooy la ma wax sama gars yi rek ma leen Sonko bu doon joueur da ngay gis koo xam ne tey ji moom day supporter Real bu joueur bi demee mu kon ne supporter club bi man Sonko supporter wu ma ko noonu man Sonko laay topp tey bu doon joueur bu demee Arsenal ma supporter Arsenal bu jógee Arsenal signé Porto ma dem topp Porto man Sonko laay topp ci noonu laay toppee Sonko ci politique topp ma ko comme club man dama koy topp comme joueur boo xam ne tey ji man fu mu dem fa laay jëm moo tax Sonko ñun amuñ ci sago moo tax kuy ànd ak moom rek na nga ne tuuj na mot xam ni lépp moom nga nangu ay nangu moom jël na cëru bañ boo nangoo na xam ni moom comme ni Diomaye def nekk président xam ni lépp Sonko la sa nekk day neex mais ay super allié politique influenceur activiste tu prends de defa ne yow di jox sa bopp importance saa ñu ma la doo dara affaire lépp Sonko la voilà loolu laa bëggoon rek gars yi xam ko